assalamu alaykum wa rahmatullah wolof da fay faral di wax nan sédama fekk doonit seuk tan nañ ko def bo gis nañ ko waxtane moko jitu motax ma bëggoon ñu waxtane li nga xamantene information la bo xamantene fi la xewé man ci fi ma dëkke def nañ ko borom boutique ba fa né ndax kay dañu ñëw nuyu la melni dafa am kuñ lay laaj fekk ay sacc lañu li ñi def nak moy dañuy fexé ba joxanté ak yow loxo manam ku la ci nuyu da ngay daldi pet mémoire fexé len ba bu len jox loxo ko len xamul nuyo nak assalamu alaykum doyna ci seuk ndax gaay li ñi def ci san loxo lañ koy def dafa melni buñu la nuyo nga daldi pet mémoire lepp lo xamni yor nga ko budé boutique nga dinañ ko jël budé xaaliss la budé portable dinañ ko yob ndax sama koñ loolu lañ def boutique bi fa né suñu yaay yi nga xamantene ñogi dem marché nañu moytu ak suñu sœur yi képp ko leen dajal yoonu marché mu melni dafa am kum leen di laaj di leen jox loxo bañ leen ngal la way bu leen jox kenn seen loxo ndax sacc yi du gar nañ ci réew mi te loxo lañuy joxe ku la ci nuyu di nga perte mémoire ñu daal di jël sa alal wala jël sa portable amna ci ño xamantene sax dinañ fexé ba and ak yow sa kër bu dé da nga fa am ay takkay mo xam or la mo xam portable la mo xam xaaliss la dinañ fexé ba jël ko dem ak mom bu nu ko yobbo nak ci ngay dogu delu ci wat donat nit fekk bay wayna mbuss ngal la nañ ci bayyi xel suñu loxoy nañ ko téy ñoko mom bu nu ko jox ko xamantene xamuñu ko li la na won nako bokk ak yeen assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jere ngeen jëf.